xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Ismaïla Madior Fall di ancien ministre de la justice yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lim nama daal di bokk ci 5 ministres yi nga xam ne ñoom lañ daal di nama àtte ci biir haute cour de justice. si li ni mel kii di Ismaïla Madior Fall ne coow loolee moo ngi bàyyeekoo ginnaaw ba mu daan nekk ministre de la justice ci réew mi di Sénégal te ministère boobee ci njiitalam waroon a samp ci réewu Sénégal benn centre de surveillance électrique. nee nag état bu Sénégal amoon na site bi nga xam ne si moom lañ waroon a daal di samp centrale de surveillance électrique boobee ne lenn rek moom moo desoon mooy ñu daal di koy jëmmal maanaam ñu daal di koy tabax. ne li ni mel nag moom moo sababoon mu tase woon ak kii di Cheikh Gueye mi nga xam ne moom mooy opérateur bi nga xam ne moom lañ dénkoon centre de surveillance électrique boobee. nee nag kii di Cheikh Gueye benn bés la daal di toog bureau am ba kookee daal di yónnee akub nit mu daal di koy andil lu tolloog 50 millions de francs CFA yi nga xam ne da ko mayoon gratuitement. nee nag xaalis boobee mujj ko woon a jël ndax ne li ni mel bu ko amaloon kon kookee di Cheikh Gueye bu amalee woon ay catastrophe wala ay njuuj njaaj jëmale ko ci travaux yu ñu ko dénk jëmale ko ci centre de surveillance électronique boobee kon du ko daal di mën a dàq. ne li ni mel moo sababoon mu daal di jëlaat 50 millions de francs CFA yooyu nga xam ne Cheikh Gueye moom moo ko jébbaloon daal di koy jox Mouhamadou Wane mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur des constructions te mu doon liggéeyal kookee di Cheikh Gueye ngir kookee daal di jël xaalis bi daal di koy delloo Cheikh Gueye. ne ginnaaw ba mu jëlee xaalis boobee nag daal di koy jébbal Mouhamadou Wane ne si la gëjoon a dégg si la gëjoon a gis 50 millions de francs CFA yooyee Cheikh Gueye bëggoon koo may ndax ne xaalis boobee musu koo intéressé. nee nag ginnaaw ba mu daan jógee ci ministère de la justice te li ni mel kii di Aïssata Tall Sall namoon ko faa wuutu ne bañ amalee seen passation de service ba pare da ko daal di xamal 50 millions de francs CFA yooyu nga xam ne Cheikh Gueye da ko doon jéem a daal di jox. ne li ni mel nag moom moo sabab Aïssata Tall Sall daal di def ay recherche yu xóot jëmale ko ci kookee di Cheikh Gueye ba noppi daal di gis que ne Cheikh Gueye dafa daal di incompétent ci matière technique waaye tamit dafa daal di incompétent ci matière financière ngir daal di mën a gérer centrale de surveillance électrique boobee nga xam ne ministère de la justice da koo namoon a samp ci réew mi di Sénégal. ne li ni mel nag moom moo sababoon Aïssata Tall Sall mi nga xam ne moom moo ko uutu woon ci ministère de la justice jëloon ndogal daal di annuler contrat bi nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante ministère de la justice ak opérateur boobee di Cheikh Gueye. ne sax si li ni mel ginnaaw ba kookee di Aïssata Tall Sall jële woon ndogal ngir daal di dakkal contrat boobee ne déggoon na Cheikh Gueye di doon menacé di wax que ne jëloon na 50 millions daal di ko koy jébbal waaye ne li ni mel teewuloon na Aïssata Tall Sall daal di jël ndogalam. donc ne bis buñ ko owee ci haute cour de justice ci réew mi di Sénégal Aïssata Tall Sall moom mooy nekk principal témoin jëmale ko ci coow loolee. nee nag ginnaaw ñoom bañ amalee seen mission ba pare ginnaaw ba régime bi passé ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak équipe am accès ci bopp réew mi ne si la déggaatee que ne kookee di Cheikh Gueye moom moo yorewaat projet boobee. nee nag li ni mel jaaxaloon na ko lool bettoon ko lool. ne tamit ginnaaw li ni mel la dégg ne ci coow loolee lañ ko daal di bëgg a convoqué ci haute cour de justice. ne tamit ba tey ci coow loolee dégg na ki nga xam ne moom mooy entrepreneur bi nga xam ne moom moo nekkoon ci projet boobee daal di wax que ne joxoon na lu tollook moom moomay di Ismaïla Madior Fall lu tollook 20 millions de francs CFA wala ñu naan 200 millions de francs CFA. ne lu leer ba am nag moom mooy que ne moom ak entrepreneur boobee benn yoon lañ daal di waxtaan te ne ba ñuy waxtaan kookee da koo nekkoon di ko tagg. ne ñoom ñaar mosuñoo wax jëmale ko ci ay problème mu xaalisu réewu Sénégal te ne entrepreneur boobee tamit nijaay la ci ki nga xam ne moom mooy Mouhamadou Wane mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur des constructions te ne tamit kookee dafa lëkkaloo woon ak kii di Cheikh Gueye mi nga xam ne moom moo fi daal di jibal coowalu 50 millions de francs CFA yi nga xam ne day wax que ne da ko koo jox de manière gratuite.
nee nag lu leer ba am moom mooy que ne buñ àggee ci cour de justice buñ ko tegee ci yoon dañ koy bàyyi mu dem ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo